bismillah alhamdulillah mu dee laaj bi ci tege mbokk mi leerlu koo xam ne dafa fase soxnaam ci ay kayit ki moodu la boo xam dafa nekk bitim réew nee na bëgg indi seneen soxnaam xëy na daa bëgg indi ñaareelam fekk moo ko aawoom dañoo amoon ay kayit nee na mu dem ci yoon mbokk mi nag li mu wax nee na mën naa am sax soxna si du ko yëg loolu nag mënta am sëriñ bi loolu mënta am munoo nekk couple nga dem ci yoon ñu tas sëy bi te soxna si du ko yëg loolu mënta nekk ndax kenn nit du tas ab sëy ñaari nit ñoo ko seq sëy ñaari nit moo ko seq kon faawu ki nga bëgg a fasanteel ki nga bëgg a tàqalikool day toog nga toog wala awakaam ñëw nga ñëw waaye yow dong doo dem ne tasama sama sëy bi ñu tasal la ko noonu loolu mënta nekk muy benn léegi nag bu fekkee yéen ñaar yaag aaw bi da ngeen a dem ci yoon wane ne da ngeen tas fekk yow ay pexe rek la yow xëy na bëggoo fasal sa soxna da ngaa kompaloog moom ne ko damaa bëgg a indiqué léegi damaa bëgg ñu dem tas ci wàllu yoon nii rek su ko dee ngeen dem signé ay kayit wane ne kii ne fase naa kii ne nangu naa tas ngir nga bëgg a indiqué loolu moom bu ñu ko defee sëy bi tas na loolu bu ñu ko defee loolu bu ñu ko defee rek sëy bi tas na moom bu ñu ko defee sëy bi tas na amul werante léegi nag bu la neexee ci lislaam bu la neexee nga fayli kon mën ngaa dem ba ca fa ñuy tas sëy ba ngeen tase boo ñëwee ba ci kër nga ne ko fayli naa la jëlaat naa la ngay sama soxna loolu moom sëy bi day wéy waaye boo fasee soxna si ci wàllu këy rek sëy bi moom tas na xanaa nga takkaat ko ànd ak loolu nag ab jullit daal wax dëgg yàlla dugg ci ay pexeek ay njublang ak loolu daal du jikkee ab jullit tubaab bi léeg-léeg dañuy yóbbu ci jikko yoo xam ne dañuy wàcc suñu ànd ab jullit lañ ko xamoon mooy dëgg lépp lu muy def mu ànd ko dëgg waaye ay pexe yi àdduna ay pexe rek tax nga dem naan fase naa ak soxna nim diise fase naa sama soxna te fekk yow fase woo ko benn amagum jëmm di wax lu amut ngir lan ngir ay intérêt damaa bëgg a indi diw dong loolu daal jëru ko ab jullit daal moom day yor jikkee jullit lépp luy xeetu fen xeetu njublang xeetu def ay pexe nga wàcc ko fële te xam ne pexe du tax mukk yàlla jox la loo wër ta am lépp looy am ko ci dignité kon lijjanti sab xaalis jéem koo indi wala nga yónnee ko invitation wala wut beneen domaine loolu daal mooy jikkoy ab jullit waaye dugg ci ay tappaleeg nangam loolu daal baaxut wallahu a'lam bu dee laaj bi tege mbokk mi leerlu nee na daa am na ñoo xam ne daa am ñaari jàkka yu jege bi jàkkay murit bi jàkkay tijaan su ko defee ñee ñoo njëkk a noddu léeg-léeg nga gis tamit ñii noddu ñee romb jàkka jee dem fee ñee romb waaw loolu moom mooy koo xam ne xam nga alxuraan ne fa'budillaha muxlisan lahu diin ak wa ma umiru illa li ya'budullaha muxlisin jaamu yàlla da nga koy sellal ngir jëmme yàlla boo ko sellalut jaamu yàlla ke yàlla du ko nag bokk na ci ñàkk a sellal mooy parparloo jàkka murit du tijaan du kenn yàlla moo ko moom mu ne wa annal masajida lillah booy julli jàkka daal jàppale jàkk ji jàkka yàlla rek la jàkk joo jekk julli ndax yow bu dee yàlla la yëkkati foo gis yàlla rek jëlal waaye rek di parparloo ci yooyu moom booy parparloo da ngay dem defe ci leneen say daayira ak yooyu waaye diine kenn du ci parparloo boo ko defee rek sa doo ci am benn toyaa bu julli ko kenn du ko nangu ndax lan defatoo ngir yàlla da ngay def ngir man fii laa farak nangam loolu baaxut waaw kon loolu baaxut kon bi ngay julli ci jàkka ji xalaatal na jàkka ji jàkka yàlla la képp mu jeex waaye boo jàkka ji sama sëriñ rek ci kii laa jébal kii laa def nangam kon du ma julli ci bee mooy xoolatoo yàlla jëf nag boo ci xoolatul yàlla amatu ca soxla suñ borom yonent bi alayhi salaatu wasalaam nettal ne benn xadis xudsi suñ borom ne man day commande laa koo xam ne képp ku ma jëfal jëf ji ma gis ci nga ciy bàyyi xel leneen lu bokk rek suñ borom tabaaraka wa taala ma bàyyi la jëf ja man du ma bokkaale waaw kon yooyu moom kuy wut parparloo di wut daayira wala sama wala nangam wutal ko sa bopp waaye bu dee ajoo ci wàllu diina ji nag diine kese lañ soxla bu dee nag nit ki ba muy julli ca jàkka jee day julli ngir yàlla képp waaye daa jàpp ne jàkka ji dafa gën a jaar yoon ni ki jàkka joo xam ne man naam daal dafaa gis kum neex jiite ñi amul xam-xam di jiite wala imaam ji day juum te du xam ne ñuy defare wala day jàng alxuraan ju baaxut kooko yàllaa tax kooko da ngaa gis ne kii matul imaam ngay dem fu mat imaam waaye amaa nag fii tijaan la kii murid la yooyu amul solo l'islam defe naa ne am na lu yàgg yàgg te ay murid tijaan amut saxaaba yi duñu woon murid duñu woon ay tijaan taabiina imam Malik borom xam-xam yu mag yi ñuy roy ñëpp bokkuñu woon ci benn tarixa bu ñu naan fii lañ bokk ak faa te teewu leen nekk ay jullit yu baax tarixa du dara lu dul centre de formation ginnaaw bi nga nekkee jullit ba noppi centre de formation rek la ñii informatique lañ bëgg ñii gestion ñii nangam lool rek lay tekki waaye teewul ñëpp nekk ay citoyen sénégalais benn lu waa di dox ci ñoom ci misaal bu dee nodd yi nag nodd yi moom day am jàkk yoo xam ne seeni heure ci boppam moo baaxut moo valable maanaam seeni heure daanaka rek la yàlla xam doy na
te loolu li koy waral mooy sàggan ci heure yi ñu bari heure yi ñuy taf ca jàkka ja boo laajoon imaam ji ak mboolem ñu jiite jàkka ja ne leen heure yi fu mu jógee xamuñu ko defar loolu nag wax dëgg responsabilité bu mag la loolu bu mag la kon ku jiite jàkka war ngaa xam heure yi ñu fay nodde yow mi jiite jàkka ja kilifa ya heure yi war nañ koo xam war a xam fu mu jógee di ko natt di saytu ba xam nii la waaye bu dee heure yu bari wax dëgg yàlla da ngay gis rek ay 14h15 rek lañ cee bind at mi ba at mi jeex benn heure boobu lay doon loolu ko xam dara xam nga ne loolu baaxul mi ngi noonu lu mel ne ci jamono ji fi ñu toll nii tisbaar fi ñu toll nii Dakar ak foo mën a dem fi ne 13h45 bu jotee julli jot na waaye da ngay gis dañuy dem ba ay 14h15 ak nangam kon da ngay gis ne waxtu yi moom jàkk yu bari dañ ci am te it lijjanti wuñ ko rek bàyyi wuñ ko xel duñ xam sax ban heure bañ fa taf kon ku jépp ku jiite jàkk war ngay saytu loolu xam lii fu mu jógee kan moo ko defar war nga koo xam bu fekkee ne xamoo ko dindi ko teg ne dem xooli ku am xam-xam mu nattal la heure yi ba xam heure yi wala léegi bari na borom xam yu koy partagé ñu mën koo xam ñu xam def ci seeni adresse ñu xam ne lii waa kër diwu ñoo ko defar ñu xam leen ci xam-xam ak lépp lu aju ci wàllu waxtu wallahu a'lam bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj daa am kum leboon kooka génn adduna muy laaj kan la koy delloo ña ko war a doon na ko war a delloo waaw bu fekkee am na ay doom yu mag ca doom ya ca ñoom ngay dajal dem ci kër ga bàyyi diw ko dama ko leboon nangam ak téeméer nangam ana doom yu góor yi ñu ne ñu ngi nii nga mi ngi xaalis bi kat mi ngi nii ñoom ñëpp ñu xam ko doo dem jox ko kenn rek bàyyi ñu ngi des ñoom ñëpp da nga leen xamal ne lii moom moo ko moom su ko defee loola dañ koy miiras li muy néew dañ koy miiras bu ko kenn nangoot a bàyyi morom ji mbokk mi laaj xaalisu njaal ndax des koy miiras déedéet des koy séddale wala boog njaboot ko lu ñu waxtaan ba déggoo rek ñu def ca loola waaye bokkul ci miiras mi buñ ko ca boolee ñoom ñoo ko ci boole bu la neexee buñ ko mayee wala ñu ne nañ ci fay bor wala nañ ci def nangam luñ ci wax rek baax na waaye daal bokkul ci miiras mbokk mi laaj jigéen ñi joo xam ne boroom këram daa dem lu mat juróom benni at nee na mbokkee jekki-jekki rek may ko keneen waaw bu dee nii nga ko laaj rek nga ko waxee moom loolu baaxut waaw bu dee nii nga ko waxee rek ndax jigéen bu amee jëkkër ji bu toogoon ñaar fukki at gisuñu ko tamit faawu ndaw si war naa iddaw waaw kon daal li baax mooy kilifa yi ñooy dajaloo gëstu xool ba gis na kii kat amatuñ ci moom yaakaar ñu ne ndaw si kat léegi demal nga jàpp ne sa borom kër faatu na nga iddaw ko jëkkëram faatu dafa am aw yoon boo jàng téere dañ la koy jàngal bu demee iddaw ñeenti weer ak fukki fan kenn du wax ne ak comme borom kër ba mu demee yàgg na jëru muy iddaw déedéet faaw daa war a iddaw mi ngi noonu bu fekkee dañ na ko demal nga xaar yow ndaw si kat xaaral ñu jéem a def ay recherche jéem a wër def communiqué mu ne mënta xaar kooka mën nañoo dajaloo mbokk yi mën nañoo dajaloo ku góor ak ku jigéen ki ak borom xam-xam mën nañoo tas sëy bi subaa tas lay doon mën nañ ko léegi tas nañ sëy bi subaa day idday ku jëkkëram fase rek lay doon waaye jekk-jekk rek ne ko comme gis ñu ko rek demal amaat may ko jëkkër fi saasa loolu moom baaxut bu ñu ko defee rek sëy ba wérut bu dee nag nii nga ko laajee noonu la amee waaw moo tax li gën rek mooy kaa yooyu bu mu amee nit ku jëkkëram dem gisuñu ko kooku nañ dem ci borom xam-xam loolu sax nañ dem ci ba gënul sax di ko laaj ci ay masala nii nañ dem ci ñoo xam réalité yi ma dem ca chef de quartier ba ñaari borom xam-xam ñaari mbokk yi ku góor ku jigéen gi ku ci nekk am représentant ñu dem ci borom xam ne quoi lii moo am expliqué ko ba mu leer su ko defee borom xam-xam boobu xool lu ci diine wax ñu def loola. bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj planning waaw planning de bu fekkee amul jenn lor l'islam araamalu ko bu fekkee amul jenn lor amaa nag bu dee kii planning day planning ngir xeetu plan yi tubaab bi teg naan nit ñi dañoo bare kon bu amee doom nit ñi loolu moom dëgganut loolu ci xeetu ak weddi yàlla la bokk su borom ne nahnu narzuqukum wa iyyaahum ñoo leen di wërsëgal doom yi kon yooyu seen plan yooyu ñu faral di teg moom yu ci bari valable waaye nag bu dee nit ki ci boppam moo gis ne man kat am naa doom nii damaa bëggoon bàyyi soxna si ba nangam ñoom ñaar ñu waxtaan ci ba déggoo te la ñuy jëfandikoo amul lor loolu dara néew ci. bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj nee na koo xam ne soxnaam daa am doom xale bi ñu téye ko hôpital maanaam mooy xale yooyu ñu def ci weer yi nee na ba bisu tudd ma jotee waa ji daa dem rek tudd ko waaye rëyalu ko dara bu fekkee dafa amut lu mu ko rayal moo tax dara néewu ci waaye bu fekkee am na ko nag daa jàpp ne daa nekk hôpital léegi loolu moo jaaduwut ba mu demee hôpital ba tudd ko rek ba mu ñëwee ci kër gi waroon nañ koo rayal loolu mooy sunna kon ray gi moom mënta ñàkk xëy na ma nga hôpital mënee su koo andi nii tayit nag tudd ab liir di ko tiim sax loola du ci ab sart nit ki mën nga ko tudd sax te doo ko gis du ci ab sart ni ñu koy téye noonu ñuy wëlbati yu ñu sopp rek la
di nodd ci noppee yu ñu sopp la waaye doom mën nga koo tudd te du fi nekk sax ndax tudd bi jox aw tur rek la jox aw tur yi jël sépp ay ñaan laak ay mottali waaw kon nag bu ko neexoon mu toog ci kër ga nit ña dajaloo ñu teg am xar mu ne sama doom cee nekk hôpital tuddi naa ko diw ñu reyal ko xar mi mu jeex waaw kon nag bu fekkee daa amut moo tax mu tudd ko bàyyi noonu baax na waaye bu dee am na nag xëy na situation ni mu demee moo tax mu yaakaar ne waru koo reyal loolu njuumte la bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj bi xaw naa gudd ci ku takk jigéen xaw ma yóbbu ko moom demee fonkal ay goram daa gudd waaye li gàttal li mu bëgg a wax rek mooy waaja da koo fase te fekk ndaw saa ngi ëmb loolu dara néew ci ku ëmb mënees na koo fase waaw la ci des si ay détails rek ay respecté wut ay goraam ak loolu moom amul solo ci laaj bi li am solo daal mooy fase ku ëmb dagan na bu ko fasee rek sëy bi moom jeex na li feeg muy am doom nag mënees na koo fayli li feeg muy am doom mënees na koo fayli maanaam mën nañoo waxtaanaat bu fekkee fase wu ko lu man ñetti fase mën nañoo waxtaanaat ndaw si ñëwaat mu mel ne dara mësta am teew dees na ko bindal ku fase soxnaam benn yoon wala bu dee ñaari ñu bindal ko ñaari yoon ba bu xasee ba am doom nag sëy bi moom jeex na buñ bëggante waa dee takkaat moo fa mën a am bu fekkee ne première fase la wala ñaar nga xam ne matul ñett bu dee laaj bi tegee mbokk mi leeru nee na koo xam ne day liggéey ak nit ci misaal nit da koo jox bitik ñuy liggéey moom liggéey ba doxut mu lebaat borom bitik bi maanaam ki ko jox bitik mu dem leb ko ci misaal mu dem leb ko ne ko alma 300 000 wala 500 000 ma leqali bitik bi dama ci jënd ay bagage neen ba mu ko joxee ba tey loola xaalis ba sànkuwaat bitik ba daal daa daanu bitik ba daanu na xaalis ba mu leboon tamit daanu nee na borom bitik bi nag di ko fayee ko xaalis ba mu ko leboon ndax loolu yell na waaw loolu sa moom lu mu leb la xam nga loolu bu doon jëmmi bitik bi moom ngeen di liggéey bu yàlla dogalee mu daanu nga ne dogal baa ñëw rek kooku kenn mun laa fayee ko ci lislaam képp ko wóoru ba jox ko alal di koy liggéeyaloo lu ca sikk sañu koo fayee xanaa kay loo xam ne moom waa ji moo ko jalgati lu mu ci trian wala loo xam ak càgganteem la wala loo xam daal bañ ko xoolee gis nañ lii ak càggante la kooku mën na koo fay waaye bu dee day liggéey nii rek yàlla dogal bitik ba daanu amaa nag koo ñëw leb ko xaalis moom nga xam ne leb la tudd kooku leb moom fay waaw leb moom fay la kooku moom yow yaa leb xaalis jàmbur dugal ko mi ngi mel nga leb keneen rek mi ngi mel ne boo demoon ci sa xarit leb ko xaalis ngir dugal ko sa bitik mu daanu moom yoonu niw ci daanu gi yow kay da nga koo leb da nga koy fay wallahu taala aalam bismillah alhamdulillah mu dee laaju mbokk mi dafa na am na ñaari ñu koy laaj mooy tolluwaayu asaka waaw yow mi bëgg a xam tolluwaayu asaka de da ngay dem ci ñi tëgg bijoutier bi nekk sa koñ wala bi nekk ci kaw taliba nga ne ko 595 grammes xaalis bi ngeen di tëgg yéen li ngeen koy jënde yéen laataa ngeen koy tëgg di ko jaayaat mooy xaalis bu ñu laalagut 595 grammes yi ku ko doon jënd ci CFA fi mu toll nii tey ci ma lay laaj fu mu toll lu mu la wax rek loolu mooy asaka ji foofu la asaka toll dama ko gëj a laaj moo tax te asaka day soppeeku moo tax bëgguma caa dogu xam naa daal du sori ay 350 000 wala yu teg tuuti wallahu aalam mbokk mi laaj ne suratul ixlaas day am ñu koy jàng ñu naan qul wallahu ñu naan qul mënu ko waxe am na daal yu bari yu mu wax ne ñii dañuy wax lii ñii dañuy wax lii waaw suratul ixlaas nag suratul ixlaas rek la benn nit ki jàng ko njàng mu baaxut waaye suratul ixlaas moom dara soppikoo ci amut ñaari ixlaas boo xam ne kee day jàng bale ñu naan bee yooyu ci xeetu xiraat yi la am te xam naa bokkut ak li mbokk mi laaj qul huwa la ñuy wax kenn du wax qul wallaahu xam nga wa amu fi boo nee xul wa amu fa loolu ñi jàngut nga dañ ko déggantu ba man ko rek ñaari ñoo koy faral di waxe noonu nga dañoo tàmm yàq qul ak huwa ñaari yooyu ñoo daje qul huwa léegi nag allahu moo ci tegu moo tax doo wax huwa doo ne qul huwa allahu mbokk mi nan xam na daal nu mu ko waxee noo xam ne moom yàq la kon qul huwa allahu loolu kenn du ko wax qul huwa allahu la ñuy wax qul huwa allahu noonu rek la booba rek la amul beneen waaw ndax am njàngin day rafet dëgg la boo nee qul huwa ne allahu yàqoo de am na baat bu nekk tudd nga ko waaye dañ ko dul jànge noonu kon qul hu foofu ñi naan qul wu du wu de du wu qul huwa allahu ahad noonu lañ koy jànge ok mi ngi noonu wallahu aalamu bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj
natt boo xam ne bi ngay teggi mat na at ndax asaka da ciy war bu fekkee ne diggante bi asaka war na la fi bu fekkee diggante bi ngay teg nga xam ne yow yaa ngi tegal nit ñi rek moo mel ne alal ju tëdd la yaa ngi tegal nit ñi diggante bi génne nga fi asaka kon alal jee nga xam ne moo nekk ca teg ba heure boo ci jotee rek da nga koy génneel asaka loolu nag moo gën a noppal ndax xam nga alal ji da ciy am alal joo xam ne barki dee ma ko teg am boo xam ne weer ci ginnaaw boo bëggee alal ju ci nekk nga bëgg a date ab datam day xaw a jafe moo tax bu fekkee diggante bi asaka war na la fi boo jotee natt bi rek nga génne ci asaka benn yoon mu jeex bu fekkee diggante bi asaka waru la ci nag waru la ci benn yoon nga xam ne xëy na yow moom natt bi daal mën naa am juróom fukki weer la wala fukki weer ak benn nga xam ne asaka amu fi kooku da ngay xaar ba asaka jot rek bu asaka jotee incha allah lépp lu nekk sa loxo rek nga boole ko moo xam li nga teggi ak li nga teggi wut sa alali bopp nga génnee ko asaka benn yoon wallahu a'lamu laaj bi ci tege mbokk mi laaj dàq am tudd waaye ci lislaam di dàq tudd moo amut dàq tudd moo ñun ñoo koy def rek ñaari ñi koy def mooy ñi nga xam ne lu ci ëpp jigéen ñi ñoo leen ciy poussé mooy dañoo bëgg a xew te xew jotewut ak dara lislaam ku bëgg a topp diineem daal xew ma bu fekkee da ngay xew te bëgg koo dàq yow yaa ko moom lislaam moom xew lu wut lislaam li mu la wax rek mooy nga tudd te mu sunna la bis ba mu juddoon bu delsee nga rey ab gàtt jox ko turu rafet loolu daal mooy lislaam ci waaye nag lislaam ji nga bàyyi ko ngir aada bàyyi lislaam ji ngir sa intérêt bopp wala intérêt jigéen ñi naa la moom daa sonn da nga koy tëbal kooku moom mooy koo xam ne diineem jëralu ko dara mooy koo xam ne moom buy def dara du bàyyi xel diine waaye day bàyyi xel li mu bëgg a def mu def ko wala li ko jigéen ñi wax wallahu a'lamu mbokk mi laaj am na ñoo xam bu ñuy julli si dañuy ñëw ba ci buntu jàkka ji ñu taxaw luñ ci jublu loolu nag man xawma luñ ci jublu gis naa daal ñenn ñi di ko def gis naa waaye loolu du diine santaane wut loolu xëy na day am ñenn ñu ko def ñenn gis ko roy leen ci ñeneen gis ko roy leen ci ñenn ñi tamit dañ naan dañoo bëgg ba nodd gi daanu ñu dugg loolu kon dalaa neex waaye du lislaam moo la wax ne la taxal ci buntu bi ba nodd gi daanu du lislaam moo la ko wax ñenn ñi dañ naan waaw bu dee timis boo duggee jàkka ji kon da ngay war a julli ñaar rakka moo tax du ma déedéet ba tey loolu lislaam jàngale wu ko lislaam dalaa wax ne boo duggee ci jàkka ci jamono joo xam ne mayuñ la nga julli duggal te bul julli moo daal rangaloo ko ñuy def ci jàkka ji doo xam daal lu ko waral loolu daal seen mbirum bopp la waaye du diine daal ci gàttal ki koy def nag moo xam lu mu ci jublu waaye daal du diine wallahu a'lamu bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj ñaanuk cat day bëgg nee na ndax yonent bi alayhi salaatu wasallam jàngale na ko moom mii da laaj nag da cee yokk ne déggoon na li ñu fi jàngale askaaru sabaaxi wal masaa mooy ñaan yooyu yonent bi daan léemoo suba ak ngoon waaw sëriñ bi kay loolu moom la ñaan yooyu kay mooy ñaanu cat mbokk mi nee na moom mi ngi koy jàng te gis na ci njariñ loolu ñaanu cat ak kaaraangeeg yokkuteeg lépp ngi ci biir wallahu a'lamu laaj bi tege mbokk mi di laaj nee na koo xam ne day liggéey ci boulangerie nee na pour bi nag day xaw a tàng mu jàpp ne daal du ko mën a boole koor gi kay wax dëgg yàlla loolu jotewut ak dara koor sëriñ bi metti gi mi metti loolu du ci dara maçon yi ñi ngi liggéey ñi fonk seen diine ñi ngi woor ñi ngi kuule ñi ngi woor waaw kon liggéey bu metti loolu yëqul dara ci koor bu fekkoon nag ne li boroom xam-xam yi jàngale mooy la mooy bu fekkoon waa ji benn waaye ngi nii boo xam ne benn liggéey képp la man moom mënta am beneen liggéey wër na ba sonn amul benn xam nga ki liggéey ci boulangerie bi wërut ba sonn xëy na daa nekk liggéey boulangerie bi rek waaye boo ko neexoon mën naa dem liggéey leneen mën naa yanu ay saaku ñu fay ko mu am dépense mën naa am sax am na xaalis boobu denc boo xam ne dépense bu bari gardé na ko kon li boroom xam-xam yi jàngale mooy koo xam ne fenn dong la mën a jële alal muy fii te fii liggéey bi nam mel wóor na ne mënu koo bële koor du ay dafa tàng doo nga de déedéet dafa mënta nekk mënta ànd te amul pexe maanaam tey jii bu ne woon naa bàyyi liggéey bi dem ci benn loolu mënta nekk loolu dañ koy misaale rek ku bayoon tooli dugub nga ne moom baykat la tooli dugub la bay jamono jam tooli ca góob nag mu tàngoor woo xam ne daal dem ca xatax ba di góob ba boole ci woor mënta nekk te it boo nee naa bàyyi tool yi ba koor gi jeex ndax bu fekkoon ne mën naa bàyyi koor gi ba koor gi mën naa bàyyi tool yi liggéey ba koor gi jeex kon dañaa ko demal nga woor yi bàyyi tool yi bu koor ko jeexee nga doo ko ñëw góob waaye mënu ko na xëy na dana yàq wala picc yi danañ ko lekk waaw kooku lañ may lu mel noonu waaw dëgg yàlla liggéey ci boulangerie bu ci kanamee nga dugal mburu boo noppee génne ko dem toog ci kër ga noppalu loolu jotewut ak dara koor xanaa nag bu dee am jóobeen bu bëgg a def ay tappale rek wallahu a'lamu bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj dafa am ku ko bindloo woon dara ci alquran ñu diggante ak fay mu jox ko avance waaye ba mu àggale ba léegi waa ji nangu koo jëli nu muy def xanaa nga dem bu fekkee xam nga fa mu nekk nga jël mbind ma ba àgg jox ko ne ko jox ma sama xaalis bu la fayut it nga jàppe ko ab bor rek boo koy topp waaye bind ko ba àggal nag di ko yàq loolu moom amul benn njariñ wallahu a'lam bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj
men mbokk ngi ni moo xam ne day commerce bëgg commerce bi yokk daal amul menn pexe mu ne ndax mën naa leb banque liggéey ci déedéet banque du solution maanaam gis nga noonu ngay liggéey bi xaw a yeex nii boo lebee banque lu gën a bon mooy am du solution mooy am de lu gën a bon mooy am ndax premièrement am nga bàkkaar ndax jëfandikoo nga yoon woo xam ne yàlla ci boppam yàlla mi la bind bëggal la lu baax da koy tere wa ma aataytum min riban li turbu fi amwali naasi suñ borom moo ko ne nee na fala yarbu inda allahi nee na boo demee banque defe ne moo gën a duun moo lay génn ci mball gi jàppale moo lay dugal ca musiba ma suñ borom nee na du yokk doo ca amee barke kon ngay liggéey nii duxut alhamdulilah loolu am nga benn problème boo war a lijjanti waaye boo demee ci banque ba rek ñaari problème ngay am ndax lépp banque ba du nekku ne moom moo lay ci banque yi dañ lay jox ngir yow ñu ngir jëlee ci waat yow yaa ngi am ñaar léegi war ngaa doxal bitig bi war a fay banque ba boole ci nag am ci bàkkaar boole ci yàlla nañ ci yàlla musal kon loolu du solution waaw wallahu a'lam li gën daal mooy dem lépp commerçant yi nga ay grossiste lañ jox la nangami saa koy ceeb bind ko jox la nangami saa koy mais li nga soxla soo dee ngay liggéey di fay waaye banque moom du solution bu fekkee ne banque yi niñ koy jëfandikoo nii du solution ci l'islam bu dee laaj bi tege mbokk mi leerlu nee na naafila yi ñuy def bala ngaa julli tisbaar julli boo julli tisbaar ba noppi naafilaat luñ ciy jàng loo man fatiha ak loo man rek boo jàngee fatiha dong baax na loo ci yokk ci ay saar wala ay aaya baax na loo man rek wallahu a'lamu